boo seetaanee vidéo bi noppi nga bës bouton abonné boobu maanaam s'abonner comme ça nga bës tout bu ci kaw cloche boobu comme ça vidéo bu génn nga bokk si ñi koy njëkk a jot n'oubliez pas ngeen aimer vidéo bi like ok. fi capital bi. capital bi ñu ko fi indee 1962. waaw dégg nga nu mu tuddati nu mu tuddati waaye fàtte naa ko nu ko Senghor tuddeeti woon 18 juillet 1962 la ko defoon. waaw dégg nga muy benn plan boo xamante ne ci la maanaam benn mu defoon loi bi nga xamante ne moo tëraloon Ndakaaru ne lii mooy nekk marché lii mooy nekk tëli. lii mooy nekk palaasu ndox lii mooy nekk nangam dégg nga léegi yaakaar naa PDI la woon. PDI waaw defe naa loolu la tuddoon bu dee man ak man rek la gàggantiku woo. PDI la tuddoon defe naa. léegi bi ko defee. Senghor loolu la tëraloon. waaw bi ñu demee ba 1972. 72. mu tëral plan bi. mu doog a génne plan Dakar nag ne Dakar nii lay mel. dégg nga. waaw léegi bi mu tëralee plan Dakar. boo xoolee route nationale bi jógee Centenaire. waaw moo waroon a ñëw ba Castor ci ñaari station yi. waaw noonu la ko tëralee woon ci plan bi. moo waroon ñëw ba Castor. boo ñëwee ba jël ñaari deux voies yi boo egsee ci parti socialiste seen siège bi. waaw da ngay gis muy bàyyi fa yoon a waroon a yem génn ñëw ba ci lekk yoon wi. comme que ñoom ñoo yoroon réew mi def ko. waaw église bi mu ñëwee ci ñoom la ligne Masalik ca la ligne. ca la station ba ligne moo ñëw ba ci palaasu chinois bi mooy miir bu ngand boobu nga xam ne. ñoom badaloo ñoo lijjanti ba miiree ko woon ko nga xam ne noonu la Dakar demee woon. boo bëggee dégg Dakar loolu moo ko yàq. looloo ko yàq. boo jaaree route nationale LCI Mbao gis nga ni mu soree ak route nationale bi. waaw kër yëpp foofu la waroon a yem. loolu moo nekkoon alignement bi kër yi dafa waroon a soree ak tali bi. boo xoolee diggante LCI Mbao ak kii bi maanaam fa la tiwoo ndox mi jaar tali bi. tiwoo ndox bi boo ne la woon tiwoo central la dëgër bi Ferwin Dakar ndox mi ngi nii. soo ko toppee boo ñëwee ba Caaroy da ngay gis ne kër yaa ngi ci kaw tiwoo bi. dëkk kër yi loolu moo yàq Dakar. ñoom fii nu toll nii benn élément Sénélec. waaw agent Sénélec bu la wax ne la maanaam fii la kaabal yi jaar. waxu la dëgg. kaabalu Sénélec yi kenn xamatul fu mu aw réer na. gis nga bi ñuy defar. kaabalu courant yu réer. gis nga bi ñuy defar pont Sénégal 92 bi xam nga am nañ fi lu man ñaari at mënuñu ko defar. waaw ñu naan lu ko yàggal. kaabal yi lañ tiim xamuñu buy bii. dañ doon wër mënuñu woon ñemewuñu woon a laal. gis nga ndox. tiwoo ndox yi. waaw bépp agent Sonef bu la wax ne la xam naa fa mu jaar waxul dëgg. 2019 bi ñuy xool ba xam pont yi mën nañ koo defar toj nañ fi pont benn tiwo boo xamante ne ñetti fan Dakar amatul ndox parce que tiwo central la woon te xamuñu ko. fii li téléphone yeeg dara. Antoine fan yi doon bëgg a def benn ministre de l'Intérieur doon bëgg a def benn plan boo xam ne dañuy li wër Dakar lépp ay caméra lay doon. dañ ko mujj bàyyi parce que xàmmeetuñ kaabal yi. donc loolu boo ko xamee da ngay xam ne Dakar mënatut a baax parce que Dakar boo jógee Wakaam. da ngay gis ne foofa ay montagne la. waaw boo ñëwee ba Sacré-Cœur gis nga boo ñëwee ba fii Walfadjri njëkkoon a nekk. da ngay gis ngay mbartaloo. pax la waaw ngay mbartalu da ngay mbartalu. boo jógee Dakar di ñëw boo ñëwee ba tollu boori asalem da ngay gis ngay mbartaloo. mbartalum Castor moomu. waaw kon da ngay xam ne Colobane ak Castor ñoom ñooy ak bopp. ñooy xóot bi. ñu jël sonde boo xoolee foofu sax la canal 4 bi jaar. muy Colobane wuti géej jaar Soumbédioune ñu jël sonde captage tudde ko. sonde captage. lan lay captage ndox. lan nga fay fekk boo demee ay nit. waaw ñoom bétti la capté. dégg nga ay nit la capté. donc lii moo yàq Dakar. waaw boo bëggee dégg mbëndum Dakaaru Macky Sall defu ci dara. maanaam moom deful dara. waaye nag dafa doon problème bi. bi mu ko doonee tamit. waaw daf ne woon moom benn erreur la def mooy daf ne mën na koo defar. sa temps de parole jeex na. waaw kon li may tëjee rek. Dakar gi moom il faut nga indiwaat. waaw dafay wane ne mën na moom moo waxoon ne mën na koo defar bi da nga ko waroon a kii parce que yaa ngi lotissement Dakar plan bi yow plan bi. non dama cee gëstu rek waaye Dakar daal en tout cas moom dëkk bu mënta baaxaat la man. mënta baaxaat waaw lii defar Dakar. waaw suñ ko ci naree def. man maa ngi proposé ñu jël capital bi. capital politique bi mooy assemblée bi ak palais bi. yóbbu ko feneen ci Sénégal. bàyyi fii mu nekk capital économie. parce que lii defar Sénégal lii defar Dakar. soo ko jëlee parce que jëlal yow 1000 milliards terre. Dakar. waaw 400 milliards BRT bi. stade bi
arena bi. Dakar li ñuy réfectionné corniche bi. 15 points yi nga xamante ne moom lañ def ca biir Dakar. jël arena tour bi ñuy football bi ñuy basket ak arène nationale bi. soo boolee yooyu. milliards yooyu soo ko jëloon boo ko demoon ba Lompul. wala nga dem Njaareem wala nga dem Kaffrine gi nga xam ne mooy digg Sénégal. nga def ko fa di nga am ville bu bees tàq. dégg nga moo gën ñu topp Ndakaaru lu ñu am sotti ko fi. parce que ñun dañuy liggéey di deltu gannaaw. Cheikh Bara Dakar da nga koy indiwaat parce que il faut nga ñëwaat ci lotissement bi parce que comme que fiilu si courant yi réer yooyu war nañ cee waxaat insister ci fiilu tiwo ndox yi nga xam ne kenn xamatul fu mu nekk ak tiwo kii moo tax fii li gars yi dañuy ñab-ñabal rek loolu yëpp war nga cee ñëwaat. boo seetaanee vidéo bi noppi nga bës bouton abonné boobu maanaam s'abonner comme ça nga bës tout bi ci kaw cloche boobu comme ça vidéo bu génn nga bokk si ñi koy njëkk a jot n'oubliez pas ngeen aimer vidéo bi like ok